naka la nga xamni jaa adike na bi ci mom muhammad haqqun deug la wa anal jannat ak naka aljana haqqun deug la wa anal nar ak naka sawara haqqun deug la wa anna sirat ak naka sirat haqqun deug la wa anna saahat ak naka bis penc tiyatun ajidik la rayba amul ben sikki saka fiha ci mom wa anna allah ak naka yalla yobbu hasdana dekkal man kep ko xamne fil qubur nek na ci bameli xam nga tay da yamon ci séré ne yalla rek moy bur bo xamne jaamu ko day taxa jariñu ñak ko jaamu day taxa loru légui nak bo ci dolé li ko ngay dolli waat nga dolli ci gëna bo wesso yalla nga séré ne muhammad moy jaam bi yalla yoni xamé ko top nga yalla légui nak bo ci dolé li mo ci dolli lo da nga dolli kon séré ne li yonent bi andi lepp deug la aljana lu am la sawara lu am la sirat mo mi jéggi lu am la bispenc lu am la deexal dekk itam lu wér la dolli ci allahumma yow buur bi salli yàlla nga dolli tedd nga ala muhammadin ci muhammad wa ala ali muhammad ak ni muhammad warham yàlla nga dolli yermande muhammadan muhammad wa ala muhammadin ak ni muhammad wa barik te yàlla nga dolli barke ala muhammadin ci muhammad wa ala ali muhammad ak ni muhammad wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallayta ni nga terale woon wa rahimta an nga yarame won wa barakta an nga barkele won ala ibrahim ci ibrahim wa ala ali ibrahim ak ibrahim fil alamin ci mindefi innaka naka yow hamidun ko ñu sant nga majid aji tedd nga lolu bok ci dolé julli nga ci yonante bi te julli ci yonante bi lu sunna la ci tay ju mujj ji tayit nga defé ko julli gi ñu wax as-salatu al-ibrahimiyatu patay lu ñu sopp la no julé jonte rek bu baax waye nga def ko gi tam da bari ay netli waaw netli bi mu joxe amna yeneen netli yo xamni yépp mom lañu waye bo ci mokal rek mom baxna allahumma bur bi salli yalla nga doli tedd nga ala malaikatika ci say malaka wal muqarrabin ak ñañu jegeñal sa malaka yépp yalla nga leen doli teranga rawante na nga ci gëna jegeñal sa bop niki jibril ak mikail ak israfil ak azrail wa ala anbiyaika ak ci ñañu solo sax wal mursalin ak ñañu yoni ñamu solo moy ñamu wahyu te joxu leen digalul jotali mursalin moy ñamu wahyu ba nopi digal leen ñu jotali ñom ñep yalla nga leen dolli teranga wa ala ahli ta'ati ak ci ñi sa top ajmahina mbolé seen ana ñu lay top ñep rek yalla nga leen dolli teranga allahumma ya buru ikhri yalla nga jéggal li ñeel ma wali walidayya ak ñeel sa yaay wajur soko defé wali walidiyya nak mas dal bi ci suuf mas ko yépp kon day doon ak ñeel sama wajur nga xamne yamul ci say maam da ci dugal li yam ci sa yaari wajur rek wali a'immatina ak ñeel suñu kilifa wali man ak ñeel kep ko xamne sabaqana jitu nanu bil iman ci gëm maghfiratan jéggal hasman gudok wala gudogu ane sun borom yalla nak ma baal maak sama yaari wajur baal mbolam suñu kilifa kep ku nu jitu won te gëm la rek bo leen baal nu ñep rek jéggal gudogu allahumma ya bur bi inni naka man as'aluka dana la ñaan min kulli khairin ci yépp yu sa'alaka wa ñaanon na la min ci mom muhammad nabi ko kadi sa yonante salla yalla doli tedd nga allah yalla alayhi ci mom wa sallama tam doli ko wolu wa a'udhu tamay muslimi ka ci yow min kulli sharrin ci yépp ay istahazaka wa sakko na la muslu min ci mom muhammad nabi ko kadi sa yonante salla yalla doli tedd nga allah yalla alayhi ci mom wa sallama tam doli ko wolu ñaan nga wax ne ni ci ñaan yi gëna ëmb lu yaatu ñaan yi gëna matale ci la bokk ndax da nga ne suñu borom ma ngi lay ñaan yépp yu wo xamne sa yonante muhammad mas na la ko ñaan ma ngi la koy ñaan bu fekkee jombul ci man ma ngi ñaan nga musul ma ci yépp ay wo xamne sa yonante mas na ñaan nga musul ko ci bu fekkee yalla nga musul ma ci ma ngi ñaan nga musul ma ci lool nak yaatu la allahumma ya bur bi ighfir yalla nga jéggal la nga ñaan ma la nga xamne qaddamna jital nañ ko ci ay moy wa maag la nga xamne akharna yeefa nañ ko ci top wa maag la nga xamne asrarna nëbb nañ ko ci moy wa maag la nga xamne a'lanna feñal nañ ko ci ay moy wa maag la nga xamne a'lanna feñal nañ ko ci ay moy wa maag la nga xamne ante yow a'lamu ya gëna xam bi ci lolé minna ci non lolou tam jéggul gu yaatu la sun borom yalla nga mu baal lan jotté jital ci bakkar ak gep top yalla gu neexé bo waxto jall balun na bu ci bakkar balun ci feñal ak la nga xamne ya ko xam sax tam xamnu ko te fekk noko def ci bakkar
rabbana yow sunu borom aatina yàlla nga nu jox fi dunya ci aduna hasanatan yiw wa fil akhirati yàlla nga nu jox ci alakhirah hasanatan yiw wa qina yàlla nga nu fegal hadabun naari mbugal sawara moom itam ñaan gu matale la bu ñu fonk la ci boode ñaan rabbana aatina jooju sunu borom defal nu yépp yiw alakhirah sunu borom defal nu yépp yiw aduna defal nu yépp yiw alakhirah te fegal nu mbugal sawara wa a'udhu dana muslu bika ci yow min fitnatil mahya ci fitnay dund wal mamat ak fitnay faatu wa min fitnatil qabr ak ci fitnay bàmmeel wa min fitnatil masih ak ci fitnay masih ad dajjal ka def fana kon sama borom musal ma ci jëpp fitna joo xam ne dañuy dal nit fii ci àdduna ji ci gën a rëy nag mooy fàtte yàlla am soxla woolu bokkute yàlla musal na ci fitnay dee ji ci gën a rëy mooy toll ci faatu ba noppi far ñàkk gëm-gëm amoon ñu rekki gëm amoon musal na ci fitnay bàmmeel wala su koy ñaanale almasihu dajjal dañu wax ne nit la koo xam ne day woote àjjana ak sawara ci mujjub jamono lay feeñ amee àjjanaam joo xam ne ku ko gëm mu dugal la ca amee sawaraam woo xam ne ko weddi mu dugal la ca nga ne suñu borom may ma nag ma bañ koo fekki mbaa su ma ko fekkee itam nga musal ma ci fitnaam wa min hadabin naari ak ci mbugal safara wa su'il masi ak ñaaw mucc waaw yàlla musal ma ci mbugal sawara musal ma ci mujj ñaaw ba ak si foofu nag kon xam nga ne julli nga ci yonante bi ñaan nga ñaan gu yaatu su boobaa nga door a wax nag asalaamaaleykum loolu nag ci taay ji mujj rek la yam taay njëkk ji nga yam rek fa taay daa yam moom ji nga nee somal rek lañ jublu ci taay ji mujj wa amma makruhatu salaati ndaal yooyu sibi julli fa duxaaw mooy ñaan baxdal ihraam ci gannaaw armal maanaam day wax yi nga xam ne taamu ko ci julli soo ko moytoo ca moytu ga ñu bindal ci tuyaaba soo ko defee nag lu tax mu yàq julli gi waaye bañ ngaa def daal boo ko moytoo ngir xam ne gënut daal ñu bindal tuyaaba ca moytu ga bokk na ca nag ñaan fa duxaaw mooy ñaan baxdal ihraam ci gannaaw armal aw xabal qiraati ak njëkk jàng fatiha waaw maanaam gannaaw ba nga waxee allahu akbar diggantee ma ngay jàng fatiha sopp ñu nga wax fa genn ñaan dañoo bëgg rek boo waxee allahu akbar daal cee teg jàng fatiha wa duxaaw ak ñaan fi asnaa'il fatihati ci biir fatiha wa asnaa'i suurati ak ci biir saar wa jamono yi ngay jàng fatiha sopp ñu nga ñaan dañ ko sib ba nga jàng saar wa it noonu bëgguñu nga ñaan na nga ko moytu wa duxaaw ak ñaan fi rukkoo ci rukkoo ba boo dee rukkoo da ngay màggal rek yàlla ngay màggal yàlla dong waaye doo ñaan ci rukkoo bi yàlla may ma nangam boo ko defee ñu sib ko wa duxaaw ak ñaan baxda tashahhudi ci gannaaw taaya ji al awwali ji jëkk taaya ji jëkk mooy taaya joo xam ne roccee sëlmal ndax julli bi la rawee mën naa am ñetti taaya mbaa yent waaye daal jëpp taaya joo xam ne roccee sëlmal rek xam ne su jeexee doo sëlmal rek sib nañ nga ñaan ca ngay dem ba ci jonga ñaar a sëlmale nga ñaanee ca wa duxaaw ak ñaan baxda salaamul imaam ci gannaaw sëlmal imaam gannaaw bu ilimaan sëlmalee yow nga jàll ñaanaat door a wax asalaamaaleykum sib nañ ko dañu bëgg rek bu sëlmalee nga sëlmal wa sujjóot ak sujjóot xala siyaabi ci ay yére wal busti ak ay toppi wa shibhihima ak ndoog ñoom ñaar dafa def busti waaye wal busuti moo ciy cosaan ci baat bi wal busuti ak ay toppi wa shibhihima ak ndoog ñoom ñaar mimma ci lépp loo xam ne fii nekk na ci moom rafahiyatun ak bànneexu waaw nee na sib nag ngay sujjóot ci sa yére mbaa toppi mbaa dara lu nooy loo xam ne ngaa bëgg rek loo noppal teg nga ci teg sa ji rek ak say loxo moo la neex ndax dafa nooy dafa neex rek waaw loolu daañu ko sib te bu fekkoon ne foofu dafa tàng jër wala mu sedd guyi tax nga sujjóot sa loxo mbubb mbaa ba ngay lal sab der mbaa sab sajaada nga sujjóot ca der ba mbaa sajaada ba ndax bañ tàngaayo mbaa sedd wa waaw loolu moom duñ ko sib ba tey bu dee néeg boo xam ne mbaa jàkk yoo xam ne lépp dañ koo def ay topp itam ba tey duñ ko sibati sa yow bàyyi noonu du aajo nga tibb suuf di indi waaye boo dee jullee ci foo xam ne am na suuf te yaay lal sa julliwaay nag dañoo bëgg bu dee sajaada bu dee leen nga lal ko lalin woo xam ne fa ngay dëpp sab jë ak fa ngay rëppeel say loxo suuf kese lay doon li fee nga xam dafa tàng wala mu sedd nga xam ne boo dëppee sab jë foofa sedd bi wala tàngaayu gaañ la waaw su boobaa nag kon mën ngaa sujjóot ca loolee te du aay bi xilaafil xasiiri ci wuuteeg ak romb jaan fa innahu naka moom laa yukrahu léeful sib ak sujjóotu sujjóot alayha ci moom walakin waaye tarkuha ak bàyyee mit awla moo gën a yee
rombu jaan dañoo defe ne dafa ñagas ñu defe ne kon nga sujjóot ci ak bànneexu nekku ci moo tax mu ne moom sibuñu ko waaye moom itam sujjóot ci jëmmi suuf si mu ne am moo gën sujjóot ci rombu jaan gi wa sujjóot moo tax mu ne wa sujjóotu sujjóot xalal ardi ci kaw suuf afdalu moo gën bañ a sujjóot ci rombu jaan gi te sujjóot ci suuf si moom jonjoog jëmmi suuf si moo gën a tegtali toroxlu moo gën wa mu ne makruh yi bokk na ci lañu sib a sujjóotu sujjóot xalaa kawri ximaamatihi ci lemu kaalaam aw tarafi kummihi wala catul laf mbubam aw ridaahi wala lambaayam maanaam sib nañu ba ngay sujjóot nga sujjóot ci sa lem-lemu kaala wala sa lafu mbubu wala sa lafu lambaay loolu lépp rek li waxoon mooy bu fekkee ne foofa dafa tàng moom mbaa mu sedd bopp moo tax nga sujjóot ci la ca lem-lemu kaala ga wala catul lafu mbubu ba mbaa lambaay ga du wàññi dara waaye boo ko defee ngir bànneexu rek moom ñu sib ko wal qiraatu ak jàng fi rukkoo ci rukkoo la wax wal qiraatu ak jàng alquran fi rukkoo ci rukkoo wa sujjóot ak sujjóot maanaam booy rukkoo booy sujjóot ñoo bëgg rek nga sàbbaal waaye boo fa jàngee alquran rek alquran baax na loolu waaye sib nañ ko foofu bëgguñu ko fa jàng wa duhaaw ak ñaan bil xajamiyati ci làmmiñu làkk kat lil qaadi ñal aji attan xalal xarabiyati ci waxinu arab maanaam bu fekkee li nga bëgg ñaan yàlla mën nga ko wax ci arab kon dañu sib nga wax ko ci yeneen langue bu bokkut arab su fekkee li nga bëgg ñaan yàlla mën nga ko wax ci arab nag kon mën nga ko wax ci làmmiñ nga ko mën a waxee loolu nag mooy booy ñaan xam nga dañoo sopp lépp loo bëgg rek nga ñaan ko boo dee julli rawante na ca taaya ju mujj bala ngaa sëlmal wal iltifaatu ak geestu fi salaati ci biirub julli di geestu ci sa ndeyjoor mbaa ci sa càmmoñ loolu ëpp naa def sib nañ ko wa tashbiku asaabihi ak ràbbale ay baaraamam wa farqaatuha ak foq ay baaraamam di julli di ràbbale say baaraam mbaa nga di ko foq say baaraam loolu sib nañ ko wa wadduhu yadayhi ak teg yaari loxoom xalaa xaasiratihi ci kaw sàllwetam maanaam teg say loxo ci sa sàllwet mooy nii ni ki ñu jàpp ni sàllwet loolu sib nañ nga julli di ko def wa iqhaa'uhu ak njoofeerlu mooy coppooral maanaam nga julli coppooral ca nga tooge da nga coppooral loolu sib nañ ko wa taxmiidu xaynayhi ak gëmmal ñaari bëtam maanaam di julli di gëmm say bët te bañ a xool araam waralu ko ba ngelaw li fatt la waralu ko da ngaa jëkki-jëkki gëmm rek loolu sib nañ ko bëree bañ ngelaw li fatt la mbaa bañ a xool araam booba gëmm ga lu war la waaye jëkki-jëkki gëmm rek te amul sabab loolu sib nañ ko wa wadahu qadamihi ak teg ndëggoom xal uxraa ci la ca des maanaam di julli say tànk jegee lool ba ëpp mbaa nga jël benn tànk bee teg ko ci kaw bee sax maanaam jël ndëggu lii teg ko ci kaw lii def ko nii ndëggu lii teg ko ci kaw lii mbaa ñu jegee ba ëpp mel ni kuñ jéng loolu ba tey taamuwoon ko wa tafakkuruhu aku xalaatam bi amrin ci mbir duniya wi yëm mi ko jug àdduna di julli di xalaat ci mbiri àdduna loolu sib nañ ko te la nga xalaat ci mbiri àdduna kenn du la ko bindal tuyaaba kon boo dee julli nga xalaat màggaayu yàlla ak julli gi ngay julli bu la neexee xalaat ba ci mbiri àllaaxira waaye àdduna moom sib nañ ngay xalaat jëme ja waxam bi sey in ak yanu dara baa nga ne def dara di kum ni ci lafu bubam aw fa mi wala gémmiñam di julli def ci sa poos mbaa fas ci sa lafu mbubb loo xam ne xëy na sam xel dem ca ba tey loolu sib nañ ko bu dee sa gémmiñ moom tamit loo xam day ruy mel na tàngal wala yooyu ak lekk lay soppi ko bu fekkee day loo xam ne daa fees sa gémmiñ ba mën laa tudd araf itam ba tey day yàq julli gi day aajowoo mu doon loo xam ne moom nekkul luy ruy te du la tee mën a tudd baat yi na mu ware su boobaa lañ koy sib kese yam ci waaye bu fekkee mën laa boo mën a tudd baat yi na mu ware su boobaa day yàq julli gi waxaaba son ak foxe maanaam ak fo bi lixyatihi cib sikkimam maanaam di julli di foye sab sikkim wala sayb wala jaaro bi nga takk ci sa baaraam ak yu demee noonu ak loo mën di foye rek loolu sib nañ ko ci julli ndax xam nga sore naag ragal yàlla ak màggal yàlla mi ngi taxaw fi kanamam wal mashhur lañu siiwal nag fil basmalati ci bismillahi rahmani rahim wa taxawudi ak ahudu billahi alkarahatu moo di ak sib
faridati ci julli farata fil faridati ci julli farata duna nafilati ci lu nafila dañu wax bi gëna siiw nak ci ñu top ngirum Maalik mooy boo julli farata du bëgg ñoo nga wax ca bismillahir rahmanir rahim do ko wax ca fatiha ja do ko wax ca saarwa ndax ñu dañu jàpp ne bismillahir rahmanir rahim ji nekk ci njëlbeenu fatiha ni mu nekk ci bopp saar ci des rek ñooyamo nga xam ne kenn du ko limaale ci saar yooyee dañ ko tàmbalee saar rek ngir noonu lañ tàmbalee fatiha bismillah noonu lañ jàpp bismillah rahmaan rahim ba nekk ci surat nam li daal boobu lañ dog ne moom fa mu nekk ca foofa ci alquran jala waaye bukkute boobu dañuy jàpp ñu ko bind ci njëlbeenu saar rek